faslun lii ab dog la fii sunaniha ca sunay julli wal naati dinanu la indil bahdaha lenn ca sunay julli bi adadi sunani muy limab sunay julli bu loolu jeexee wabil fadaili ñu indil lan mooy ngëneeli julli jàppal ne nag sunna mooy li nga xam ne bu ca benn manqué ca julli du yàqu bu ca ñaar manqué ca julli du yàqu waaye nag am na foo xam ne boo fa wàññee ñaar julli yàqu fi ak sujootaloo ko sujootab xabla salaam muy ñaari sujoot taayawaat sëlmal loolu mooy xabla salaam bu dee danga wàññi ñaari sunna yooya faaw nga defal ko noonu mbaa sa julli yàqu dinañ la joxoñ foofa fan la dinañ la joxoñ tamit fa nga xam ne boo fa yokkee ñaari sunna te sujootaloo ko sujoot ba dalay topp doon lante ne at la foo ko fàttalikoo nga laab jublu penku sujootal ko yéene ko mu doon sujootab baxda salaam muy ginnaaw sëlmal kooku moom lu mu yàgg-yàgg boo ko fàttalikoo rek danga koy def bi nga xam ne nag moom boo ko fàttee te defoo ko ba jóge fa julli yàqu mooy sujootab lu jiitu sëlmal kon baxda salaam moo gën a oyof ci xabla salaam mooy jiitu sëlmal moom boo ko fàttee def te war koo def te defoo ko ba jóge fa rek ba mu yàgg rek julli ga day yàqu par contre kooku di baxda salaam nag mooy ginnaaw sëlmal moom boo ko fàttee def ba jóge fa doon lante ne at la nga fàttaliku ko laabal jublu penku rek def ñaari sujoot taay sëlmal yéene mu dabi julli ga day baax yépp nag dinañ la ko joxoñ benn par benn buñ la joxoñee sunna yi ba ñu jeex wabil fadaili ñu joxoñ la ngëneel ba mu leer jàppal ne nag la tudd ngëneel moom boo ko indee julli gën a baax boo ca indiwul benn du tee sa julli baax dinañ la ko jàngal nag bi nasmin ci ay nose muy woy yu rafet woyu ëroot ci téere bii bi nasmin asani ci woyu ëroot yu rafet yu jekk ba lépp leer ci sa bopp ay wa jàppal yow mi jàng sa diine minha bokk na ca sunna ya al liqaamatu liqaam jëmmi liqaam moomu ngay jàng booy taxaw di waaji dugg ci julli gi sunna la ca julli wa suuratun talat saar wa nga xam ne topp na faatihatan ca faatiha muy saar wa ngay jàng ginnaaw boo jàngee faatiha ba pare jëmmi saar woowa sunna la ca julli maa xiyaamin taxawaay ba nga taxaw sax fa xat sabat ci lu sax jëmmi taxawaay ba nga taxaw jàng saar wa sunna la ca julli wa sirra ak jàng ndànk boo tolloo foo war a jànge ndànk nga jàng ndànk ba kenn du ko dégg jëmmi jàng ndànk googa sunna la ca julli wal jëhra kaza huddahoo lim nañ ko mu bokk ca sunna ya muy jàng ca kaw kon jàng fa nga war a jàng ca kaw boo fa tollee jàng ca kaw jëmmi jàng ca kaw ga sunna la ca julli wa sami allahu liman hamidahu ak baatab sami allahu liman hamidahu muy yow mi nga xam ne yaa jiite te mbooloo topp sa ginnaaw boo ne sami allahu liman hamidahu jëmmi sami allahu liman hamidahu ja nga wax jëmmi baat booba sunna la ca julli fa kullu takbiirin ak bépp allahu akbar bu nekk ci biir julli gi jëmmi baat boobu sunna la ca julli
siwa ma xudima budul allahu akbar jënga jëkka wax nag tabbi ca julli ga. allahu akbar ju jëkk jooja nga wax tabbi ca julli ga moom farata la. joxoñoon nañ la ko bi ñu lay jàngal faratay julli. kon yeneen allahu akbar yi nekk ci biir julli yépp jàppal ne ay sunna lañu ca julli. fa sunnatun ala ittifaaqil ulama allahu akbar yépp budul bu jëkk ba ay sunna lañu ca julli ci dëppook mbooleem woroom xam-xam yi. aywa wa hakaza naka noona tasahudaani yaari taaya ya ñoom ñépp ay sunna lañu ca julli. wal juloos ak seeni jataay toogaay ya nga toog di wax jëmmi taaya ya jàppal ne toogaay yooya tamit ay sunna lañu ca julli. ilaa ibtidaa tahliili toogaay ba nag dem na ba fa ngay segge julli ga muy fa nga waxe taay ju mujj ja nga xam ne ca ngay julli ci yonent bi ñaanaale fa. ñaan googa mooy la ngay segg ngir sellal sa digg ak sa boroom sa toroxlu ñoŋal julli ga. segg googee mooy la ngay ñaan sa boroom ñaan ya nag benn gënu ca. allahuma ixfir lii wali walidayya wali jamil muminina wal muminaati ci alxuraan la nekk. yow sunu boroom yal na nga ma jéggal yal na nga jéggal saa yaari waajur yal na nga jéggal bépp julit bu jigéen ak bépp julit bu góor. ñaan googu dafa daj àddina gépp te li nga ci boole julit yépp moo tax nag am na kaaraangeeg segg goo xam ne yàlla mën na koo nangu ndax yemale woo ko ci sa bakkan dang. kon ñaan gu segg jullee ngoog mu ne ilaa ibtidaa tahliili ba ca tàmbaleeg segg ga ngay segg julli gi. xaaloo wax na loolu nag rahiis kilifa ga ngay tànge xam-xamu feq ci ëttu yenent bi alayhi salaatu wasalaam. ba tey ña nga lay limal sunnaay julli. taqdiimuna jiital ganuy jiital fatihatan jëkk a jàng fatiha ca julli ala suwar dog caa teg saar wa jëmmi jiital fatiha dog caa tegu saar yuhrafu ràññees na ko sunnatan muy sunna ca julli lada ahli nazar ca ñay waroom ak settantal xam-xamu fiq ci diine rawatina ca julli. taslimatun saaniyatun sël malab ñaareel lil muqtadi ñeel ka topp ca ginnaaw imam jëmmi sël malab ñaareel booba ziidi jëmmi sëlmal ba da cay dolle isaaratan maanaam mu junj boppam mel ni ku ko jëmele ala imaamihi mu jëm ca imaam ja ca kanamam defe ko noonu moom sëlmalab ñaareel ba ca kañu jiite boo ca tolloo sunna la ca julli waaye nag kooko kañu jiite rek la nekk ci aw loosam. wa misluha am kemam saalisatun sëlmalab ñetteel ba nga xam ne loo sëlmal ba àllaa man yaa ngi koy jëmale sa bopp junj ko mu jëm ca ka nga xam ne kaana ma nga nekk fi yasaarihi ca sa loxob càmmoñ muy ña nga bokkal julli ga sëlmal ba ngay sëlmal mu jëm ca sa loxob càmmoñ yi woowa yaa ngi koy ñaanal mbooleem ña nga àndal julli ga. loolu tamit boo ca eggee nga defe ko noonu sunna la ca julli. yow mi jàng sa diine nag te bañ cee juum faax ful mala na nga xeeñcu la mboolem diine ña ca ëpp lañuy jëf nga di ko jëfe. waxudda bokk na lañuy lim min sunaniha mu bokk ca sunnaay julli yaa saahibi yow saa àndaale mi nga xam ne danoo ànd di jàppalante ci diine jàppal ne
aljahra muy wax ca kaw aydan ba tey bi salaami ca boo demee bay sëlmal nga wax assalaamu aleykum ja ca kaw alwaajibi lu war la jàppal ne defe ko noonu sunna la ca julli wa hakaza naka noona salaatuna ala rasool jëmmi julli ga ñuy julli ca yonent ba ginnaaw taaya ju mujj jëmmi julli googee ngay julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàppal ne sunna la ca julli salla yel nanu yàlla jullil ñun jullit yépp ali ca yonent bi man yàlla mi nga xam ne axtaalahoo moo jox yonent bi alwusool ak àgg moom jëmi sunu borom moom yel nanu jullil ca yonent ba amiin yal na yàlla nangu ba tey ñoo ngi lay joxoñ sunnaay julli loolu mottali way la woon anaytu la ma bëgg nga xam ko mooy jëmmi julli ga ngay julli ca yonente ba nag ma ngay xewe fii tasahudi laaxiri ca taayu ju mujj ja foofee boo fa tolloo fa ngay jullee ci yonent bi jàppal ne wax nañ la ne jëmmi julli ca yonent bi te muy xewe ca taayu ju mujj sunna la ca julli wa sajdatul anfi alal masxoori booy sujjoot tamit nga fexe ba yii yépp ñu lay waaja limal tegu ca suuf jëmmi tegu yooyu yépp boo leen boolee benn sunna la ca julli mu ne wal kaffi say tenq ak sa bakkan nañu tegu ca suuf mooy wa sajdatul anfi booy sujjoot na bakkan balaal suuf alal masxoori ca lañu siiwe sunna la ca julli wal kaffi ak tenqi loxo ya wa rugbati ak bëti óom ya atrafil xadam ak cati waaraami tànk ya yooyu yépp tegandoo ga ñuy tegandoo ca suuf lépp amee noona lépp boo ko boolee benn sunna la ca julli wa suturatun li xayri maamumin ak bantab sutura ca ka nga xam ne jiite na mbooloo ma mbaa mu ànd moom dong di julli nag mën naa doon bant mën naa doon am taax mën naa doon garab mën naa doon ëpp miir na doon loo xam ne daal ku nar a jaar ci sa kanam jaar ca ginnaaw loola rek ya waaw noonu lay demee de nii ma bëgg mu leer la bii ci jëmmi bantab sutura bi nag alfazza ki berek juleem faaw mu teg ko ca kanamam maal imaami ak ka nga xam ne moo jiite ñépp muy imaam ba faaw mu teg ko ci kanamam aqaluha la gën a néew duri ca lañu xam ci jëmmi melokaanu bantab sutura bi nga war a teg sa kanam ba kenn du dox sa kanam la daal ahlaami fa woroom xam-xam ya géeju ci xam-xamu fiq na muy mel mooy xillasu rumhin na dijje ni ab xeej maanaam na tol ni boog aw yat alhoodi bu tolee ni yat baax na bu dijjee ni xeej baax na maxtooli siraa ànd ak nag mu am guddaay bu tol ni diggante sa cati we ba ca fa sa conco ne maanaam diggante sa conco muy fii loxo bi bankoo ca dend ak përk ma wàcc jëm ba ca cati we na tol noonu na gudde noonu xayru mu was wisin bu mu doon tamit luy yëngutu mu daaman na sax ci benn bërëb nga samp ko mbaa nga tëral ko ci sa kanam mu ne fa tekk saa naqaax na nekk lu laab bu mu nekk lu ànd ak sobe bu mu nekk lu ñaaw ba booy julli nga di ko xool ndax ñaawaay bi moom bant bi bu mu nekk lu rafet lool ba booy julli rafetaay ba sam xel di ca nekk di ko xool ndax xoy-xoy ja ca nekk ak taar ba na doon bant bu simple rek mbaa ab sees mbaa miir ba rek mbaa garab ga rek mbaa yu demee noona moo tax ñii décorer jàkka yi tamit nañu bàyyi xel ne waruta rafet ba nga xam ne kay julli ci jàkka ja xel ma day nekk ca décor yi jàkka ja wala ñi nga xam ne dañuy julli ci jàkka
sol yére yu am ay dessin ba tax ñi topp seen ginnaaw seeni xel day nekk ca dessin yi ca yére ya mbaa yére yu ami bind ba tax ñi nekk sa ginnaaw yow mi sol yére yi ami bind seeni xel di jàng mbind ma mbaa nu juy xool nataal ya ca nekk. kuy julli ji daal war ngaa sol yére yu neutre yu amut yenn nataal yoo xam ne day attirer attention jullikat ba koy xool ba mu mën a yàq dara ci ak julleem. yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba bi ñuy wooye al jawharu nafis page 29. na sell na njàngale mi sell na xamle gi sell nit ñi bañu ñoo xam dañoo gisul ku leen jàngal njàng mu sell nay sell tey leer na set wecc wasalaamu aleykum